Cissé allasi waaxid min tullaabi sëñ Cheikh Mbacke Seck wa xafisa alqurana min hasa alkutab wa taallama kathiran min alkutub alilmiya min hasa alkutab lisalika سيتحدث اليوم حول موضوع الصيام الذي نحن فيه لذلك ينبغي علينا أن نستمع له بدقة لكي نستفيد مما سيتحدث إن شاء الله kon ma tënk ko li ñu fi dajee leen rek la mooy ginnaaw ba ñu fi dajee keroog waxtaan ba kër yoon benn jamaa wala benn association ci daara ji ci biir association boobu mu am benn nu koy tuddeeti waaw maanaam association moo tudd ànd dooleel daara ji waaye ci bànqaas yu ko séq da ci am benn boo xam ne moom la ñu tuddee commission culturelle commission boobu nag moom moo organisé jotaay bii mu nekk jotaay xam-xam boo xam ne bu ñu ko toppee fonk ko ñun ñëpp dinañu jëriñ ci noonu nag tey ñu ngi ko war a tijjee ak Moustapha Cissé nekk kenn ci ndongo daar yi mokkale fi alxuraan jànge fi xam-xam ba sori loolu waral ñu joxoon ko tey mawdu bi nga xam ne nii dafa dëppoog waxtoom muy koor kon ñu ngi saaku ci ñëpp ñu ànd déglu ko te xam ne bu ñu ko teewloo ñun ñëpp dinañu jëriñu incha allah kon dafa dal yaa Seydou Moustapha Cissé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه ورحمته تتحقق الآمال والغايات الحمد لله الذي رفع صان العلم وأعلى قدر عالي والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قيل يا رسول الله أي جلسائنا خير قال من سكركم الله رؤيته وساد في علمكم منطق وسكركم بالآخرة علم صلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين السلام عليكم ñu nuyu mbokk yëpp di siyaar bi baalu ñëpp àq di leen baal ñaan yàlla suñu borom bool ñu jéggal ñaan mu nangul ñu suñu koor di jiital ci nuyoo bi waa comité allajnatu azaqafiya jiital ci rais bi Cheikh Aliou Seck di leen siyaar ñun ñëpp di sàkku seen njëgal ci koor gi fas yéene ñëw ci mawdon buñ ñi sasoon muy aju ci koor muy as-sawmu fil islam di def suñ kem kàttan fexe see ñëw ci kem nuñ ko mënee as-sawmu awalan taarif sawmu buñ koy xamle baatu sawmu nee nañ mu ngi bàyyi ko ci sawama ginnaaw ga saama comme borom xam-xam tafsir sarfu yi saama yasoomu sawman siyaaman masdar mu day tëggoo ñaar yi kon baatu as sawmu masdar la bu dee ci loxo nag bi maanaam al imsaak awi sukkoot lay tekki mooy jàpp awi sukkoot mutlaxan sawa an kaana imsaakan xanil masi aw xanil xamal awil xaraka mooy jàpp téye sa bopp ci walis ngay dox wala ngay def dara wala ngay yëngatu buñ ne mbir mi da nga kaa dëddu kon da nga cee téye sa bopp ñu ne kon mbir mi da nga cee sawm loolu mooy as-sawmu ci luxa comme nu ko alquran leerale nu ko sunu borom waxee ci suuratu Maryam fa xooli inni nasartu li rahmaani sawma ay al imsaak falan ukallima yawma insiya kon bu dee ci luxa loolu lay baat bi di tekki bu dee ci sariatu islam nag muy istila noo koy borom xam-xam yi di jëfandikoo muy imsaak maxsuusa jàpp goo xamante dañ kaa ràññale ci doomu aadama bi mooy alkafu xan san wayn sanwatul batni wa sanwatul farji buñ ne
asawmu ci lislaam nag comme sariatu islam wala istila comme ni koy borom xam-xam di jëfandikoo mooy fekk sa bopp ci ñaari bànneex yi muy bànneexu lekk ak naan ak bànneexu jote te it jëmm ja koy def dañ koy ràññale nan nekk ay yekoona musliman xaaqilan tahiratan minal haydi aw nifaas ka koy def tamit day nekk ku ñu ràññale day nekk jullit kon ab yéefar bu teewoon boppam ñàkk lekk ñàkk naan kenn du ko tuddee koor te it day am xel bu dee jigéen la mu mucc ci mbërët ak nifaas te it jamono ba mu koy def dañ koy ràññale ma ba'da tulooyal fajri ila xurubi samsi diggante boobu lay téye boppam ci ñaari bànneex yi ñu dog tuddee koor bu fekkoon guddi ga nga téye sa bopp ci ñàkk lekk ñàkk naan kenn du ko tuddee koor ba tey melo wuñ koy defee tamit dañ kaa ràññale ni ki ay yëkkoona ala xas di taqarrub moom mi koy def mu yéene ci jaamu yàlla mu yéene ci ak jaamu yàlla bu fekkoon da ngaa téye sa bopp ci ñàkk lekk ñàkk naan te yéenoo ci jaamu yàlla kenn du ko tuddee koor kon ñuy def grève de la faim lu ñuy def lu ñu teqaleeg ñoom mooy ñoom dañ see jublu jaamu yàlla kon alxasdu googu da ci aju ba noppi ñu dog dugg tuddee koor kon koor daal ci lislaam day nekk nga fekk sa bopp ci ñaari bànneex yi te it ñu tënk jamono boo koy def mooy diggante tuloon fajar ak xurubu samsi te it jëmm ju koy def mu nekk jullit am xel bu dee jigéen mu mucc si mbërët nifaas te it melowam koy defee mooy mu yéene si jaamu yàlla kon loolu lay lislaam di tuddee koor bu dee koor nag lu tax suñu borom farataal ko ci jullit ñi nee nañ koor li an koor ak jaamu yàlla la ak topp yàlla la mu ngi bokk ci kenn ci arkaanu islaam koor lu tax suñu borom farataal ko ci jullit ñi nee nañ koor day waral ak wér-gi-yaram ci doomu aadama bi te it wal yasurul insaanu bi alamil joxe wal xatsi li yatasakkar jooxal fuqaraay wal muxtaajiin fu yu addi loom xuquuqum bokk na ci lu tax suñu borom farataal koor ci doomu aadama bi mooy doomu aadama bi dana ci yégee luy métti xiif ak mar ngir mu fàttaliku ñi nga xamante ni fuqaraaw yi nga xam ne ñoom seen ndékki seen añ matul ngir mu jox leen seen xaq koor nag kenn lañ ko farataal ci jullit ñi nee na ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ci gàddaay gi bu yonent bi jógee Màkka gàddaay dem Madina ba mu fa ci atum ñaareel yonent bi ba mu amee ñeent fukki at ci lañ ko sol nubuwa ginnaaw ga am na Màkka fukki at ak ñett doog a gàddaay kon ba mooy gàddaay Màkka mu ngi am fukki at ak juróom fukki at ak ñett ba mu demee Màkka juróom fukki at ak ñeenteel ba kon ci lañ wàccee koor ci ñun ci lañ wàccee koor ci xeetam yi boobu kon moom tey juróom benn fukki at ak ñett la dund kon moom juróom-ñeenti at la woor nee nañ kon mu ngi ko wàccee ci atum ñaareel ci gàddaay gi li tegtale lu tax li tegtale ne suñu borom daa farataal koor ci doomu aadama ci jullit ñi alquran yaxal na ko sunna yaxal ko comme nu mu ñëwee ci aay bu ñu xam ñun ñëpp yaa lislaam na kutiba aleykum siyaam ay furida aleykum siyaam woowa dalilu fardu siyaam alal muslimin tegtal la ci farataal gi suñu borom farataal koor ci jullit ñi wa dalilu fi sunna kama qaala rasuluna sallallahu alayhi wa sallam buniyal islaam ala xamsi saadatu an laa ilaaha illallah wa asaadu anna muhammadu rasulullah iqaamu salaat wa itaawu zakaat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt kon koor kenn la ci ponk lislaam muy ñeenteelu ponk ci lislaam kon koor sax na ne suñu borom moo ko farataal ci jullit ñi wa fi haazihil aaya wal hadiis al amru sari bi wujuubi sawmu shahri ramadan alal muslimiin al mukallafiin mu ne aaya bi ñu jàng léegi ak hadiis bi am na digle gu leer bu ci ñëw buy wane ne suñu borom daaw waral na koor weeru koor ci jullit ñi nga xamante ni dañ leen a togg jëf bokk na ci ay buy tegtale ne suñu borom daa farataal koor ci jullit ñi ni mu ko waxee faman sahida minkumu sahra fal yasumu al amru sari digle gu leer la soo nasal bada saalika tahdiidan miqdaara sawmi al mafruud wal bayaani samanihi wa mawaqiiti ginnaaw ba mu saxee ne kon suñu borom farataal na koor ci jullit ñëpp suñu borom daa wàccewaat ay bi daytal koor di tegtale di wane ne koor nag du ne heure bu la neex nga koy def ci at mi dafa wax weer wuñ koy amal tudd ko ci alquran comme nu mu ñëwee ci
ne sahru ramadan mais ne dañ kaa laaj kenn lañ koy war mu ne sahru ramadan allasi unsila fil quran weer bi nga xamante ne mooy ramadan mooy weer bi nga xamante ci lañu wàcce alquran weer woowu la ñuy woor. bokk na ci lii tegtale ne koor suñu borom farataal danga farataal ci jullit ñi kon ay bii ñu jàng léegi waxaala aydan kama kutiba alal lazina min qablikum kon ay yaa lisaam kutiba alaykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum kama kutiba alal lazina min qablikum waasil ay yadullu ala anna siyaama allazi faradahu llahu alal muslimin kaana mafrudan alal umami saabiqa boo jàngee ay bi ba ci kanam ne alal lazina min qablikum nee na day tegtale ne koor gi nga xam ne suñu borom farataal na ko ci jullit ñi duur ne xeetu yonent ñoo njëkk a war waaye farataaloon na ko ci xeet wa ñu jiitoon fa amal yahuudu faqad faradallahu alayhimu siyaam walakinnahum hawiloohu fa saamoo yawman mina sanati nee na yahuud yi suñu borom farataaloon na ci ñoom koor waaye ñoom dañ kaa mujjee soppi di woor at mu nekk benn fan lañ ci woor at mu nekk benn fan waxaala Qurtubi rahimahullah furida siyaam ramadan ala qawmi Muusa wa Iisa alayhim assalaam fa xayaroo wasaadoo Qurtubi nee na suñu borom farataaloon na koor ci nitu Muusa yi ak Iisa waaye ñoom dañ kaa soppi comme dañ kaa soppi ñu dolli si loo xamante ni bokkut waxaja Buxaari fi taarix yi wa tabaraani han daxfal ibnu Hansala xani nabi mu jëlee ci yontu bi sallallahu alayhi wa sallam qaala kaana ala nasaara sawmu shahr ramadan fa marida malikuhum fa qaalu la in safaahu llaahu la yasidan hasaran suma kaana aaxar fa akala lahman fa awjaa foohu qaala la in safaahu llaahu la yasidan sabhatan suma kaana alayhim malikun aaxar fa qaala ma nadahu min haadihi salaasati ayaam say an ila an natimmaha fa faala fa saarat xamsiina yawman nee na Buxaari yu nettali na ci taarixam ba ak Tabaraani yi ñu jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne nasaraan yi suñu borom farataaloon na ci ñoom koor waaye dañuy amoon benn malik mu feebar ba mu feebaree nasiir ñoom seen bopp ñoo nasiir ne bugg suñu borom saafara danañ dolli ci seen koor gi fukki fan ginnaaw loolu ñu amaat beneen buur mu lekk yàpp gémmiñ gi di métti mu nasiir ne bu suñu borom saafara dana dolli juróom-ñaari fan ginnaaw ga ba beneen buur ñëwee ci ginnaawam mu ne ñetti fan yi du ko bàyyi noonu da ngay mottali ci noonu la seen koor mujjee nekk juróom fukki fan kon lii ni day tegtale ne duut ne xeetu yonent bi ñoo njëkk a woor waaye suñu borom farataaloon na koor ci xeer wu ñu jiitoon waaye nañ koy defee moo wute waxaala ibnu kasir radiyallahu anhu rahimahullah inna siyaama kaana salaasata ayaamin min kulli shahr suma nusiqa bi ramadan ibnu kasir wax na ci tafsiram ba ne woor nuñ ko daan defee mooy dañ daan def weer wu nekk ñetti fan waaye ba weer koor ñëwee dañ kaa folli ñuy woor ci at mi benn weer waxaala ibnu jawzi aydan anna siyaama kaana yusbihu siyaamana fil hukum ay fi sifati limtinaay min hani taxaam wa saraab wa laysa fil hadadi ay salaasina yawman ibnu jawzi nee na koor ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitoon muy nasaraan yi ak yahud yi seen koor moom suñu koor ñoo niroo woon comme ni ñuy ñàkk lekk ñàkk naan waaye nag dañuy wutee woon ci limi fan kon yahud yi wax nañ ne ñoom benn fan lañ daan war nasaraan yi juróom fukki fan kon wutee nañ ci limi fan yi waaye ñoo bokk alaa kulli haal daal koor moom suñu borom farataaloon na ko ci xeet wu ñu jiitoon njëkk lislaam waaye nag borom xam-xam yi ñoo wutee ci melo wañ ko daan defee kon fa saahid anna kulla diyaanaati saamat wa jameewul umami saabixa am sakat xani taxami wa saraab muddatan mina saman xalat haasil mudda am kasurat bépp xeet woo xamante jiitoon nañu njëkk lislaam jàppal ne am na moment bu ñu daan téye seen bopp ci ñàkk lekk ñàkk naan tuddee ko koor moo xam jamono ba bari na wala néew jamono bu néew la bokk na ci koor ba tey am na ay arkaan wala ruknaan boobu ñaari ponk la am
bokk na ci ponk bi si njëkk mooy téye sa bopp ci diggante tolloon fajar ilaa xurubi samsi ci ñàkk lekk ñàkk naan ak lépp loo xamante ni day waral dog koor comme booloo gi ci aju ñu ngi ko jànge woon ci téere sariya yi bokk na ci ponk yi ñaareel ponk yi mooy yéene kon yéene mëntu ñàkk ci koor njëkk xaruk fajar gi yéene nag bu dee ci xolamaaw yi lu si mel ni Saafi ak Hanifa dafa wax ne bu dee koor gi la bu dee weeru koor la bés bi jot da ngay beesal yéene bés bi jot da ngay beesal yéene waaye Maalik moom nee na benn yéene rek doy na ci koor gi yëpp lu dul ne dangaa dagg ci biir koor gi lu dul ne da nga amoon ngànta kon boo dogee booy tàmbaliwaat da nga koy këfaat da ngay beesalaat yéene ji bokk na ci ponki koor fanaanal yéene kon fanaanal yéene faratale ci mëntu ñàkk ci bu dee ci Maalik li xawli salaatu wasalaam man lam yujma siyaama qablal fajri fala siyaama la koo xamante ni fanaanoo wut yéene man lam yujma siyaama ay man lam yujma siyaama yujma minal ijmaay ay ihkaamu niyati wal azima mooy dogu si yéene ji ci guddi gi koo xamante ni fanaanoo wut yéene amul koor bu dee ci Maalik la waaye loolu nag bu ñu ko waxee mooy koor goo xam ne koor gu waajib la wala koor gu farata ni ngi koor goo xam ne da nga koy fay wala kooru nasir wala kooru kafaara yooyu moom bu dee ci Maalik la il faut da ngay fanaanal yéene waaye lu bari ci borom xam-xam wax nañ bu dee kooru coobareew la mën ngaa xëy ñàkk lekk ñàkk naan dem ba bëccëg nga doog a këf yéene ji kon du aajo duñ sartaal muy fanaanal yéene bu dee ci kooru tatawon la kooru coobareew kon fanaanal yéene liñ koy sartaal mooy kooru weeru koor wala koor goo xam ne da nga koy fay wala kooru nasir wala kafaara léegi kon bokk na ci koor ba tey am bari na ay ngëneel yu bari yonent bi wax ko ci ki nga xamante ni da ngay taxawee bokk na ci ngëneelu koor day taqiqul ixlaas mooy day dëggal sellal sa diggante ak sa borom ndax koor mën nañu wax ne mooy sël jaamu yàlla boo xamante ni mucc na ci njësal ndax yaa ngi ñàkk lekk ñàkk naan moom loolu suñu borom rek moo xam mën ngaa dugg ci ruqu lekk ba suur naan ba màndi génn ci mbedd bi ne dama woor kenn du la sañ wéddi kon moom mooy jaamu yàlla boo xam ni moom mucc na ci njësal kon koor day def ixlaas sa diggante ak sa borom comme nu ko suñu borom waxee ci hadisul qudsi kullu hamal ibni aadama la ila siyaama fa innoo lii wa ana ajisi bii bépp jëfu doomu aadama moom la ñeel maanaam du jëriñ suñu borom jàmbi lay jëriñaat waaye ba mu des koor moom maa ngay fayal sam bopp rawahu Buxaari yi bokk na ci ngëneelu koor day bégloo suñu borom jàmm bi nga xamante day woor day am mbégteem suñu borom qaal salaatu wasalaam li saa imi farxataani yafrahuhuma isa aftara fariha bi fadri wi saa laqiya rabbahu fariha bi sawmi yonent bi nee na ki nga xam ne dafa woor am na ñaari mbégte mi nga xamante ni bu dogee moom lay am ak mbégte mi nga xamante ni moom la bu dajee ak boromam ëllëg fay gim ko si fay rawaawu Muslim bokk na ci ngëneelu koor dalay fegal safara koor day taxaw sa diggante ak safara xal salaatu wasalaam man saama yawman fi sabilillah bahadallahu wajhahu hanin naar sabhiina xarifan mooy lolli wala mooy kii kon nawet laay wax yonent bi nee na képp koo xam ne woor na benn fan ci yoonu yàlla ngir yàlla rek tax suñu borom dana soril xar kanamam juróom-ñaari mu soril safara comme juróom-ñaari lolli nu ñu soriwante rawaahu Buxaari yi bokk na ci ngëneelu koor aw yoon la boo xamante ni da lay jëmale aljana yonent bi salaatu wasalaam nee na fil jannati samaaniyatu abwaabin fiha baabun yusamma rayyaan laa yadxuluhu illa saa'imuun nee na aljana am na juróom-ñetti buntu am na buntu boo xamante ne ñu ngi koy tuddee rayaan kenn du ci dugg lu dul ñoo xamante ne dañ doon woor bokk na ci ngëneelu koor dalay fegal ci doo tàbbi ci mooy yàlla dalay fegal ba doo def lu haram qaal salaatu wasalaam asiyaamu junnatun pakk la boo xamante ne dalay fegal ak mooy yàlla bokk na ci ngëneelu koor ba tey dalay yéegal ci maqaama ñi nga xamante ne ñooy muttaqiin ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla am nañ maqaama boo xamante ni
ñoom ñoo fay nekk te koor dalay yeggali foofu comme ni ñëwee ci aaya ba yaa ayyuhal kutiba alaykum siyaam kamaa kutiba alal laziina min qablikum la'allakum tattaquun farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen njëkkoon amoon na kon da ngeen ragal yàlla kon koor ak maqaama la goo xamante ni da lay yéegal ci ñi ragal yàlla bokk na ci ngëneelu koor ba tey njéggal la ak yool bu màgg boo xamante ni bu bàyyi ko ci suñu borom day tax day waral njéggal ak yool bu màgg bu bàyyi ko ci suñu borom jëm ci ki nga xamante ni mooy woor comme ni ñëwee ci aaya bi innal muslimin wal muslimaat wal mu'minin wal mu'minaat ba ci wasaayimin wasaayimaat wal haafiziina furuujahum wal haafizaat wa saakiriina Allaaha kasiiran wa saakiraat ahadallaahu lahum maghfiratan wa ajran aziimaa suñu borom doon na leen ak njéggal ak yool bu màgg bokk na ci ngëneelu koor ba tey day ramm doomu aadama bi ëllëg ki nga xam ne moo doon woor koor jëmm koor mooy taxaw ramm ko qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam asiyaamu wal quraanu yasfihaani lil abdi yawmal qiyaama koor ak alquran ëllëg dañuy ramu jàmbi bokk na ci ngëneelu koor ba tey day asaa'imu mujaabu da'waat ki nga xamante ne moo war jamono ba muy woor nee na lu mu ñaan suñu borom da koy nangu qaala sallallaahu alayhi wa sallam salaasatun laa turaddu da'watuhum al imaamul haadil wa saa'imu hatta yuftira wa da'watul masluum yonent bi nee na ñett ñii kenn du delloo seen ñaan ki nga xamante ni imaam bi nga xamante ni dafa màndu mooy njiit lu jub ak ki nga xamante ni dafa woor ba keroog muy dog ak ñaanu ku ñu tooñ rawaaw imaam ahmad wa tarmisi sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayyidina muhammad ñu ngi tuub baax ci njumte yu bari yi ak gàttal gi ñaan suñu borom gërëm jotaay bi may li ñuy sàkku ñun ñëpp jërëjëf jëf aleykum salaam wa rahmatullahi ما فيه أي خطأ. الدرس واضح جدا، لقد ألقيته بشكل جيد وتلقيناه نحن واستفدنا كثيرا منه، لذلك لابد أن نشكرك غاية الشكر. bu defee ñu sant yàlla rek tey sant Moustapha Cissé mi nga xam ne moo amal waxtaan wi. yaakaar naa ne ku fàtte woon fàttaliku nga ko xamutoon it jàngee nga ci loo xamut. waaw ñun de wax dëgg yàlla xamee nañ ci loo xam ne tey ji dañ koy soog a dégg. waaw ndax fi ne taarif bi rek saw mi muy wowar ni mu ko leeralee ne loolu lay tekki bu ñu ko waxee loolu lañ ci jublu ñun déggee nañ ci loo xam ne mosuñ ko woon a xam te it fàttali nañ ci loo xam ne fàtte woon nañu ko. boo ñëwee it ci woor ni ñu kañ lañu ko farataal ak ni ñu ko farataalee xamal it ne ndeke du ñun kese ci la ñu mos a digal koor kon yooyu it ñu ngi ko ciy sant ndax jëriñu nañ ci lu bari daal ak ponki koor yi it ni mu ko fàttali ni mu leeree nga ñëw ba ci point bi mu daanalee ëpp ci solo nag muy ngëneelu woor ak lim ci wax yëpp ni mu bëree nga xam ne kon bu ñu fi jógee ñun dinañu xam naka la ñu war a am taxawee ci li nga xam ne mooy koor gi naka lañ ko war a gën a fonkee xam ne it bu weesoo li ñu ko war a def ngir li ñu ko yàlla digal dafa jar ñu koy def ngir bu ñu ko defee lii mu ñuy xaar ci ay tuyaaba ay xéwal. waaw kon am nañu mbégte bu baax ci nangoo gi def mawduu bi waaye tamit ak ni nga ko defee anam ni nga ko defee ni mu leeree kon ñu ngi lay sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah bu ko defee ku ci am kàddu yum ci àddu rek xam ay taaliq lay doon bu nëppee ki nga xam ne mooy président bi ñu jox ko mu tey incha allah ñëpp nag ñu ngi ci déglu ñëpp incha allah